ني الله خير شي خدي وهم توفيق هذا ني نعم خاص توفيق جو عندنا خاص انت انت الله بو باخ انت كان ما سكر بان سكر بانو ني واخ ني بو اليغي سيني تخاوي سي بيتي الله ني داول جان خسيدي سيني توباي دا ناني لول ني كو دان جان تخا با بوك سي ني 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 نا مو گن ساغان با بوك سي ني نيوات njangum khassida lima ambossé ci ay nit amul ben entreprise ci aduna bu ko ambossé amul li ci tedd te sen teranga yépp aju ci amul ben entreprise bo xamanteni ni am nako ci aduna kon bu fekkenteni ni serigne bi dal ni sama sama karama moy sama mbindum loxo mbindum momé waras nako wagar bu baakha baax ndax fu mag newul ay waxama ko fa nekkal te kenn ku nekk xamna ni serigne bi fatna suñu beut kon wax ji fi nek nga xamanteni ni woor nañu ci mom la joge wax jojé war nañ ko jox place bu baaxa baax tay place buñ ko mëna fakkal ci sunum xel wax ji ëpp nako wax ji fam ne xel mënu ko xiyass ëllëgë yamul xiyam rek lañ koy xam jankatu khassid manam dox gañuy dox sen borom amul jëm ju koy dox ci borom képp ku doxul ci khasside borom touba yi xamal ni ñay dox ci khasside borom touba yi dañuy dox jëm ci sen borom joxo te fañuy ag ak lañuy xam xamoko te agof te lañuy yeg yegoko yit jankatu khasside borom touba yi lan len wara def modi fuñu tollu jël geut di len soti te suñu amone lu ñoy wax tapiru ñoñ lañ kay lalu ñu ci dox nabat kitabati an nawafil neena sama khasside yi manam wo manam wecc na nafila nga xamne suñ borom lim wax ci nafila ci alquran ak daraja yi yim ci wax ak lim dik yi nga xamne ñoy fanane taxaw gud diko nafila kenn xamul num toll señ touba neena bum la ci fekk dangal sama khasside yi defna sama khasside yi mo wote ci yeen nafila lina wafil waran jarign abdulit jang mawayibu jang jiss bu jang mukaddimat boko defé ci guddii am nga lu upp lol kon nañu xamne li señ touba di sédel li ci gën ñun lako jox moy khasside yi fonko señ bi khasside yi mo gëna gaaw ci jigi señ bi mo gëna gaaw ci am gëreemal señ bi mo gëna gaaw ci defaru dama dama nan ko yor nak te wayef toy noy nepp nongu mbolem kuñu gis nga bok njabatuk señ touba taranga giñ amel señ touba war ma giñ ko amel nañ la ko jox waye nak bu kenn dox sun digg ak señ touba ci señ touba moy khasside yi señ touba lim don def ay domam diko def ku yalla bind mëno ko khasside ko man señ bi daana wax ni fuñuy netale ay waxam ñu difa wax janen wax mi ngi melni ndajem gilem yu ay ganar walis loolu sore nañ lool ndajem gilem moy ganar walis kenn ku ne xamna ni sore nañ cheikh abdul ahad wax na ne man abdullah day luma amul ci serigne touba yakar na ni ñuko ci am bari wul te man abdullah day luma am ci serigne touba mi non baaxal xadim momako may lolu kon war na tax ñun ñu xamne serigne touba sedd nañ cër bu doon muy khasside yi nanu xam khasside yi moy lan serigne saliw moko netti neena dafa am benn bi serigne bi tok am ñen ñu mi waxtaanal ci njabot neena neski ci am benn xali bu genn ci caisse bi ci gannaaw jaar seigne bi gannaaw daw jëm ci serel ga ci gannaaw armelia neena seigne bi baye lim doon wax ak mag ñi di xol xalé bi bam yag mu laaj leen ni leen ndax ni leen goné gi ku ko jur ñu ni ko goné gi goné seigne isa jenn seigne bi ni leen ndax ku ko mëna dabé ngi ci mbolo mi am mag mu daw japp ci loxo xalé bi wëlbeuti ko wut ci seigne bi bim déwé ba jup seigne bi ni ko baye ko mu dem mu baye xalé bi mu continuer wat aw xelam di daw jëm ci am pom serigne bi wax len ni len xamna da ngeen amuk jaxna ci lima def waye bima rombe dama gis liwa alhamdu ci mbag mi te jotuma ko wona nemmi ko ci bir keur gi ba xam ko ko takal waye arafu khasside yi ñi jang ci bir keur gi mu diko topando te mënuko ñoma xamane mo ñok ko takal loolu kep ku ko yor war nga xam bu baaxa baax valeur bi nga yor ndax weñ de na ci soow waye xaru reuy bu bëgg soow mo reuy ci khasside yi dafa yomba liggeel sunu serigne sunu yaakar soxna ayu bint cheikh al khadim mos nañu soñ ci khasside yi wax ne khasside yi nu ne way man nako cey doxé ndax serigne bi da na wax ci ndiarem ne leg leg nit romuma tank bu mu ñëkëti kanu tak ci aras te duma xam moy kan ci faré yi ba xam bay xam fu mu defaro waye suma laaje sa borom ki ku ko defal rek dafa wax sa khasside yo ko defal ndax serigne bu mag bi wax na ni laaj mag ni ndam xam ngeen luy buñaa mag ni daani soñ ko xam li ma len netal cheikh abdullah khadim sar la ci jël mu daal ni bu ñaade modi bur su daan di dak xare lu gën ci alal je lay jël denc ci gannaaw la ca dess mu seddo kaak dag yi
lolé mu den ci gannaam lolé moy buña señ bi jël loxom bu tedd ba dur ci dëndam dal ni ñun ñi ñoo dakk xadal l'islam te buña buñ ci jël dental ñu ko kenn ku lu jankat xassida yi walay sabatan abadan duwa bi khafi neena kep ko takko ak sama xassida yi di len fonk di len teral di len magal señ tuba neena do to xam wër wu sori walay sabatan abadan bi khafi la wax neena kep ko takko xassida yi fonk len di len teral neena wër yu da sori do to ko wax da na dox ci digënté ak ñak اغفر لكل من الى يمالا وان يديه لا تصحصح مالا لا وخ نانا جان ني جانغ سما خسيدي دا نا ييك جامونو نيو خامني سين ñaari loxoy manam alal dooto ci jox kon nañu xamné khasside yi seigne touba noppi ne sun kay yeketti wul fi yeketti ko yomul qiyam rek wallahi alaz sun kay yeketti wul fi yeketti ko yomul qiyam nonu ñuy durusi ak di yeketti khasside yi bay di ñak leer lay doon suñu genee yomul qiyam ñeppay xam ni ñoo doon jankat khasside ndax leer xet lay def mo rawlu lu ak marjan te yoy ñuy wax nak yep limi neex neex limi bax bax fi rek lay waye li nga xamni mo jallu fele lolu señ touba def nako ci khasside ana lolu moy lan lolu moy ngeeramal yalla rep wa nalay akbar secret bango fonk seigne bi xasse yi mo gëna gaaw ci jigi seigne bi mo gëna gaaw ci am gërëmal seigne bi mo gëna gaaw ci defaru dama da dañuy wax ne bu ëllëgé suñu taxawé ci pitum yalla ba ñi daawul jang xasse yi seigne touba yi dana ñé lool ñiko daan jang taxa ba bok ci ñi ñi ñé nak mo gën saggan ba bok ci ñi ñé waat